subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah فربنا لا غيره المعين إياه نعبد ونستعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وازرع حبه وحب آله في جميع القلوب حتى يتجاوز عدد محبه عدد الرمل والحصاء وعدد أنفاس السماء والسماء والجنة ورضي الله عن شيخنا وإمامنا وقدوتنا وسندنا إلى ربنا الذي لم يزل نوره ينتقل من أصلاب آبائه الظاهرات إلى أرحام أمهاته الطاهرات شيخنا شيخ عبد القادر الجيلاني ورضي الله عن جميع أولاده وأحرى جميع أبنائه وخلفائه سلام من الله عليكم ورحمته عليكم وبركاته علينا وعلى جميع المسلمين بوكي ñongi nuy ñep di len ziara di kontaan lool ci daje bi nga xamni daje nañ ci ñu daje ci ngir ku mag donte daje bu ñu daje rek lu mag ñu yëkëti waye tay mom daje bi daje la ci biir daje ndax ki tax ñu daje moy Cheikh Abdul Qadir Jilani mi nga xamni mo ñu boole ci tariqa bi fa tabarakallahu muy guddem guddi gi guddi la ci guddi waye nak mom mo jël ngeenelu guddi gi waye fa tabarakallahu mo lambo ngeeneli na ci guddi gi yépp ba tax ñu nan ko guddi jeydi guddi jeydi mom boko déggé sa xel fiñ jëm yépp moy guddi Cheikh Abdul Qadir Jilani yaakar na nak ki sétane warna xam lan mo waral guddi jeydi liko waral moy guddi gi nga xamne ci la Cheikh Abdul Qadir Jilani gëna dunya guddi googu mu gëna dunya ñi ne premier bis la ci Ramadan ñi ne juroom-ñaareelu bis ba ci Ramadan ñi ne juroom fukki fan ak ñent japp juroom moy ci Ramadan bobu moy raje gëna siiw te borom téré yi nga xamne dañuy jàngalé histoire deppo ci moy guddi gi ci la gëna dunya mom Cheikh Abdul Qadir Jilani ñi ne nak bo bëggé mag guddi jeydi da ngay fexé bis ba nga xamni ci nga déparé won wor ba kérok tabaski korité di taxaw nga japp ni bis bo romb rek guddik jeydi la ni ngay wéré laylatul qadri ci biir wéru koor dé ci wéré guddik jeydi ci bi nga xamanteni mom moy wéru koor Cheikh Abdul Qadir Jilani nak di sultanul awliya yi nga xamanteni fa tabarakallahu mbolem sen kuy wëliyu nangul nako sultanam go nga xamanteni yalla def nako ñi jitu won nangul nañ ko waye ña fekke won jamono nangul nañ ko ñay ñew ci ginnaawam it nangul nañ ko ñun yalla baxal ñu dimbalé ñu fekke ko ay at waye ren mu fekk ñu ci bitim rew fi ci Maroc wa Zawiya Qadiriya di former lu melni nga xamni dañoo boole seen dim ak seen Dakar ne dañ koy dajale buñ dajalo ci benn jotaay bo xamni dañ fay zikar wird yi waye duñ ci yam waye qasaid yi nga xamni dafa jëm ci Cheikh Jili jëm ci tariqa bi jëm ci am daax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waye jëm ci sabbal borom bi comme ni ngeen ko miné légui ñu dal né loolu lañuy dajé def ko suñu paré ñu waxtané fatali lenn ci jundik Cheikh Abdul Qadir Jilani duñ ci yam waye ñu fatali ci lenn ci dundu gi ngir ki nga xamni day déglu mu mën ci roy fa tabarakallah yakarna loolu mo waral jotaay kon kiy déglu na bàyyi xel ni Cheikh Abdul Qadir Jilani waxtané ko dafa yaatu lool da fay laaj temps bu bari waye nak ndox bu dee tuuti do ci mëna nan lu bari lu waral lolu moy jotaay bi ni mu mel ak xat-xat yi ñi nekk ku ne xamne bitim rew ci programme lañu dox ci temps lañu dox kon bu nu jëlé waxtaan bu bari bu ko yaatal ci Cheikh Abdul Qadir Jilani yakarna fi lañuy fanaan te yitte yi bare dana gàllankoor waye la kulli hal ñoo ngi jaajëfal bu baax ñi nga xamne ñom ñoo am xalaat bu reuy bi am sens bu reuy bi bëgg ñu fekke ko bëgg ñu mang ci sens bobu ba tax ñu woñu ci Cheikh Bounama Kunta ñoo ngi lay jaajëfal bu baax waye fa tabarakallahu Abdul Qadir Kunta ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax di kontaan lool ci taxawaay bi Bécaye Ba ñëwul waye xel maa ngi fi waye kenn du fàtte moomoo mii fa tabarakallahu di Serigne Mor di nit ku baax koo xamanteni ci tariqa bi ci lay xëy ci lay gont comme ñun ñi nga xam ne ñoo juddoo Ndiassane ni ñu koy defee noonu la ko defee fa tabarakallahu yal na yàlla taxaw ko Serigne Fallou ngi sama wet macha allah moom it di borom Pastef juddoo Ndiassane yoroo Ndiassane màggee Ndiassane ànd ak ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ àndal fii heure bu ko musaana fekk Ndiassane bokk na ci ñi ko daan taxawal kon bu ñëwee bitim réew di ko taxawal xam na li Serigne Touba junj ci Cheikh Abdul Qadir Jilani ba mu naan yaqulu Ahmadul Haqir jidda atuba wil qadir wirda alhamdulillahi ala kawni qadim li qadr li hadratil qutb al mukarram al karim li cheikhina al musarrif al Jilani la zala inda allahi zalu diwani danañ ci ñëw ci kanam waaye di nuyu
mboolem seen koo xam ne ñoo départandoo moom fële ci Mahad Mouhamed Sadji takwini aïma murshidina wal murshidaat nga xam ne yàlla mooy natt jiil par jiil ñuy ñëw fii di takwin ci takwinul aïma di fi génnee nekk ay doaat ëllëg waaye nekk ay murshidina ak murshidaat waaye fa tabarakallahu ñuy nuyu ay dara ñi suñu kanam nga xam ni mbaaxam geeg lewet gee tax fépp foo gis lu baax di nga ko fa gis waaye Seydina Ali na ngi fa tabarakallahu di Abu Tayyib mutanabbih thani di ko ñaanal yàlla taxaw ko bi jaahi nabi sallallahu alayhi wasallam Saliou ngoog fa tabarakallahu di ñi ñëpp di njabootu kër gi li tax ñi leen di tudd pour ñi leen di seetaan xam ni ñi fi daje war nañoo mën a daje di waxtaane Cheikh Abdou Qadir Jilani fa tabarakallahu Jibril Ndoye ngoog moom nga xam ni bëggul ku du Cheikh Abdou Qadir Jilani ku koy nax na nga ko naxee ci Cheikh Jéli fa tabarakallahu Mohamed Diop di doom ci sunu baay Buuseen wala sunu maam Buuseen macha allah moom it am taxawaay bu rëy fa tabarakallahu Abdou Qadir Doumbouya gën a siiwee ci vie doxamani waaye léegi vie Koroba la ñoo ngi koy ñaanal yàlla moom it yàlla taxaw ko bu baax bëgg Jéeli ak yaakaar Jéeli sopp ko wóolu ko moo tax fu ñu wootee ci guddig Jéeli mu koy teewee waaye Souleymane Ndiaye di muqaddamu Cheikh Abdou Qadir Jilani di cheikhu Cheikh Abdou Qadir Jilani nga xamante ni bëggul ku dul Cheikh Abdou Qadir Jilani gëmul ku dul tariqa bi moo taxit moom it mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw fa tabarakallahu Cheikh bu Kunta Gueye mi ngi nii toog suñu wet moom it di njaboot ci kër gi doy na ci rek boo ne Cheikh bu Kunta rek boo ci tegul Gueye sax di nga xam ne kii njabootu Cheikh Abdou Qadir Jilani kon jataay bi ak ñi ne ci yoon bi ñoom bu xalifa kaa ngi ci yoon bi ñoom Mouhamed Lamine ak zawiya Qadiri yëpp zawiya Mouride Tidiane yeeg yëpp fa tabarakallahu Thierno Demba léegi ngi xam nga Thierno Demba ku ko gis Thierno Demba Tall di surtout Cheikh Omar Fouti Tall fa tabarakallahu nga xam ni dafa jël mbatt delloo ko ca ndaala ndax ku xam diggante Cheikh Omar Fouti ku xam tariqatu tijaniya ak tariqatul qadiriya nga xam ni nuurun ala nuurin la leer la ci biir leer waaye nuurun fii nuurin la leer buy génnee ci leer la waaye leer buy dellu ci leer la yal na yàlla taxaw yàlla jàppandal Cheikh Abdou Qadir Jilani nag pour waxtaan ci moom dana jafeñ lool waaye nañ bàyyi xel ni moom li ñëpp dëppoo ci moom ndax taarix yajmau ma saxa wa ma qad unkira wa taanu fihi lastu aqbalannahu illa liman ata bi xayrin minhu waxkat ba def ne kii déglu na xam ni histoire day dajale lu wér ak lu wérul waaye nee na nangul ku contrer li mu wax ku ko dindi lu dul dangaa indi lu gën a wér la ngay wax li mu doon wax moom ba nga koy contrer dangaa indi lu ko gën a wér Cheikh Abdou Qadir Jilani ñëpp d'accord nañ ni 1077 ci miladiya ci la gane dunia waaye muy tolloo 470 ci hijriya ñëpp d'accord nañ ni 1166 la génn àddina muy tolloog 571 ci hijriya fa tabarakallahu boo calculer li mu dund yëpp di 91 ans diggante 91 ans wax naa la ko ba diggante 470 ba 561 defu fi waxu fi lu naqari yàlla xalaatu fi jëmlewu fi jubalul kenn koo xamante ni yàlla daf koy jéppi Cheikh Abdou Qadir Jilani ñëpp li ñuy d'accord moom Abdou Qadir Jilani umu xayri Salma al Batul moom mooy way juróom bu jigéen d'accord nañ ci waaye d'accord nañ tamit ni Moussa Dianka Dustu moom mooy way juróom bu góor way juróom bu góor boobu nee nañ Dianka Dustu du baatu arab baatu ajam la nee nañ firim ci arab mooy innahu yuhibbul qital laa yasxafu an safil waxa mooy koo xam ne day xare ci yoonu yàlla te du daw xare du daw ay jaasi du daw koo xamante ni daf koy tëkku ci yoonu yàlla loolu mooy Dianka Dustu baat boobu baatu Dianka Dustu moo tax Cheikh Abdou Qadir Jilani nettali nañ ni am na bis mu toog ci Bagdad yonent bi feeñu ko ne ko dama bëgg nga waxtaan ak tey waa Bagdad nang leen waar ci waar woo xam ne bu doy waar la nang leen gën a dellu mu ne kayfa ukallimuhu wa ana ajamiyun nan laay waxee ñoom te man duma arab ajam laa loolu nag dina juumloo yenn saa yi borom xam-xam yi firi di jëmale loolu ci Cheikh Abdou Qadir Jilani tax ñu ne du arab Cheikh Jéli Chérif la ci ndey Chérif la ci baay boo toppee askanam am na fu mu bokkee ak Omar ibnul Xattaab am na fu mu bokkee ak Ababacar Sadiq am na fu mu bokkee ak Ousmane ibn Affan waaye am na fu mu bokk Ali ibn Abi Talib am fu mu bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom côté bu ne mën nga ko faa jaaree dajeeg moom ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon deret la dañ ne nag ku mel ni Yonent Yàlla Muhammad kenn du wax ak moom ci jamono mu feeñu la ak maqaama bi nga am ngay wax ak moom di def tamarut sa digganteeg moom il faut nga wàcc sa bopp ne ko man nan laay waxee ñoom te man duma arab ñu bari nag da leen di réeral tax ñu Cheikh Jéli nekkul woon arab moo tax mu daan ne Yonent bi kayfa ukallimuhu wa ana ajamiyun rajulun ajamiyun nan laay waxee ñoom te man dégguma arab te Abdou Qadir Jilani kenn ku ci ne xam na ni dégg arab mu ngi tàmbalee mu jeexee ci firi alquran te def na tafsirul Jilani te
tafsir Jilani ñi nekk Maroc xam nañ ko 500 dirham lay jar ak lu ko ëpp mi ngi nekk xamsa mujallad la yoo xamante ni benn bu ci nekk mi ngi xool ci baxru sharia di ci tibb nu mu ko neexee di dem ci baxrul xaqiqa di ci tibb nu mu ko neexee moom Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Jili moomu ba mu ganee dunia fa tabarakallahu ñëpp it liñ d'accord ci histoire mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa gën a siiw ci insab bi ñuy idaafa ci turam waaye juddoowul fee nga xam ne moom mooy Jilani Cheikh Jili mi ngi juddoo ci benn qarya benn village bu tudd Niif Jilani ak Kaylani ñoo ko seq Jilani ak Kaylani ñeneen cosaan la montagne la woon yoo xam ni ñoo ko seq am benn fleuve bu ne ci seen wet ñu naan ko Nahru Dajla am ñu naan ko Maa'u Dajla waaye li gën a siiw mooy Nahru Dajla Cheikh Abdul Qadir Jilani gane dunia foofu gane dunia ci façon boo xamante ni façon bu yéeme la ndax li ñëpp d'accord ba mu gane dunia dafa nekk koo xamante ni bëccëg gi Umu Xayri moo nettali ni sama doom ji di Cheikh Abdul Qadir Jilani ba mu gënee dunya bëccëg gi da daan bañ ne du namp sam ween wi mi nga xam ne moom laa koy jox waaye bu timis jotee mu laaj ween bi ba mu ko waxee nag dañ koo commencé di contrer loolu nag ñaare yaay joo xam ni am nga doom ju mel noonu di nettali loolu dal na ko bu yàggee ñu contrer la waaye yàlla bu mu bëggee feeñal wilaaya Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa téye jant bi ci ñoom waaye kenn xamatul waxtu bi jot mu téye ko ñu mujj di dem di jëlee ji heure dog ak heure xëdd ba xam Cheikh Abdul Qadir laaj na ween bu laaju ko bu laajee ñu xam ni dog jot na boo ko laajul ñu xam ni ñoo ngi ci koor moo tax Cheikh Jili ba mu bëggee noppal ñëpp daf ko bind nee naa la demal yër téere bu ñu naan Iqdul Iqyar nee na bidayatu amri dikruhu mala al fada wa sawmi fi mahdi kaana bihi shuhrati wax na ni samay mbir soo koy tudd fees na jaww jéeg fees na téere yi boo wëree YouTube beeg yëpp doo ci am loola doy ci samay mbir doy na ci tegtal wa sawmi fii mahdi kaana bihi shuhrati Cheikh Jili nee na maa ngi woore ci sama berceau ba ma nekk ci berceau ci laa woor kaana bihi shuhrati nee na ci loolu laa feeñee ci laa siiwee siiw gi ma am ndax ndongalu ak tout tànk buy woor miinuñu ko woon Cheikh Abdul Qadir Jilani mooy ki ko njëkk a indi moo tax kaana bihi shuhrati Cheikh Abdul Qadir moomu ba tey maa ngi lay bàyyiloo xel mi ngi gane dunia fële nga xamante ni moom mooy Niif waaye Bagdad la gën a siiwee Cheikh Abdul Qadir Jilani ndax jamono jëm fay ñëw maa ngi laa yëgal ni ba mu ñëwee ba frontière u Bagdad 488 470 laa la wax léegi 488 mu dugg Bagdad boobu mi ngi am ñaata 18 ans la am ci ay atam Cheikh Abdul Qadir Jilani jógee Bagdad jógee Niif di dugg Bagdad ba mu ñëwee ba ci frontière u Bagdad Xadir alayhi salaam dajeeg moom foofu laaj ko ay natt mu ne ko Xadir mu dajeeg wax ak Xadir lii maa lay junj ba tey Iqdul Iqyar nee na daa ne ko Xadir in anta allazi qulta li Moussa innaka lam tastati ma'i sabra wa anta lam tastati ma'i sabra yaa waxoon Moussa mënoo ànd ak man di muñ waaye yow it xam naa mënoo ànd ak man di muñ façon natt bu nekk Xadir natt na ko Cheikh Abdul Qadir Jilani am ci réussite 488 mu am 18 ans 89 90 91 ñetti at yooyu yëpp toog na ko ci frontière u Bagdad lépp loo xam ni bànneex la daan na ko fa fekk Cheikh Abdul Qadir Jilani du mooyu ko den nee na am na bis boo xam ni toog naa gis loo xamante ni xiif ba bëgg lu ma lekk aw ma ko ba ci yàgg am ku ma fa romb jox ma kiis boo xamante ni darahim moo ci nekk mbuus bu am xaalis ma jënd ci xubzan saminan wa xabisan ma jënd ci mburu moo xam ne mburu mu diis la mburu bat la ma toog dem ba koy lekk ñu bindal ma benn fooy mi ngi ci gunya li taalibi taraq al xaq ci tarjama ba nee na mu wax ci innama ju'iltu ba'du shahawaati li du'afaa'i qawmin li yasta'iinu biha ala taa ama al aqwiya fa maa lahum wa li shahawaat Cheikh Abdul Qadir nee na dañoo bind benn fooy mu wàcc nii ma liir ci ñu ne lekk ak naan ak nelaw ak bëgg bànneex dama ko def pour ñi nga xam ñoo gën a néew doole ci sama càkkee fi waaye góor yàlla dëgg soxlawuñ nekk soxlawuñ naan Cheikh Jili nee na dama jël loolu saraxe ko kon jaar na ci xiif yow mi nga xam ne taalibe Jili nga yow mi nga xam ne bëggoo ku du Cheikh Abdul Qadir Jilani yow mi nga xamante ni sëtam nga waroo ragal xiif ndax sa maam Abdul Qadir Jilani daan na takk biiram comme ni ko yéen bi daan takkee waaye xaadir boo xam ni da ngay lekk ba doo tala julli wala doo tala woor wala doo tala wax astaghfirullah réere nga sa sëriñ ñu bàyyi ci xel Cheikh Abdul Qadir ba mu duggee biir Bagdad ba muy ñëw ci fajar googu lii ba tey maa ngi lay wax Iqdul Iqyar nee na ci fajar googu yàlla wan na ko fa boppam maanaam ixtilaam mi ngi toll ci mesure jamono jooju 18 ans feeñu na ko fa nit di gis ci nelaw
ba tax muy sangu ji set feeñ na ko fa fukk ak juróom-ñaar sama tanchara marra feeñ na ko fa fukk ak juróom-ñaar yoo xamante ni ànd ak dex ga li muy sedd heure bu ko feeñoo Cheikh Abdou Qadir Jilani dana dem sangu ji ñëwaat bu ko feeñu mu dem sangu ji ñëwaat loolu li muy firi mooy lépp loo xam ni bànneex la pour nit war a dajeeg moom ci àddina ci côté jigéen ak côté topp sa bakkan Cheikh Abdou Qadir Jilani yàlla seel na ko dindi ci moom ba muy am 18 ans léegi nag loolu li nga ci mën a jàngatee yow xaadir bi jigéen ak lan aju ci moom bànneex ak lu aju ci bakkan war nga koo gedd ngir sa sëriñ ba muy am 18 ans la ko yàlla effacé woon ci moom donte karaama la ci moom waaye nag roy lu baax dana tax a baax waaye nga nekk xaadir bu dee jigéen yaa ci mën bu dee lekk yaa ci mën bu dee triande yaa ci mën bu dee jëlee fi jàmbur yaa ci mën bu dee dóor yaa ci mën bu dee lu mu doon lu bon lu nekk te sa sëriñ daan ko tere ci tariqa bi yaa ci mën yow réere nga sa sëriñ boobu nga xam ne mooy Cheikh Abdou Qadir Jilani ba tey Cheikh Abdou Qadir Jilani dugg fekk fa ay buur fekk fa ay kilifa ñoom mustahir billah dawlatu abbasiya ba muy daan ba muy nekk ci fin carrière am ci la Cheikh Abdou Qadir Jilani dugg biir Bagdad boobu gis nga buur yi borom xam-xam yi buur yi dañ leen daan jegeñal seen bopp ngir di dooleel seen bopp gis ngeen ba taay ba ci réew mi ñu nekk sañ nañ ko wax ci wolof bàcc mi fi ne sañ na taxaw nii du julli tabaski ay borom xam-xam ngemb ko di ko layalee loolu Cheikh Abdou Qadir Jilani jamonoom nag bokkul ci ñooñu nga xam dañ daan tiim buur yi di leen tagg di am alal daan leen kañ di leen am alal waaye daan leen jox li nga xamante ni yu xarifuuna al kalima an mawaadi'ihi jël baat bi yàlla waxoon ci yéeféer yi nga koy julli jëmale ci jullit Cheikh Abdou Qadir Jilani bokk woon ci ñoom waaye yow mi nga xamante ni taalibe bi ñu lay tudd di tudd xam-xam ñu lay tudd di tudd mbaax nan ngay jëlee sa xam-xam boobu di koy wéccoog las tastarid dunya bi uxra yaa fata man ba a nuuran bi du ja fa sa yandam ni ko Sëñ Tuubaa waxee yow nga jël àddina bu poète bu tilim bi bu salte bi di ko jëndee alaxira bu sell gee bu baax gee gu am mujjee yow réer nga Cheikh Abdou Qadir Jilani kon it ñu bàyyi loolu xel moom mu ñëw Cheikh Abdou Qadir Jilani toog fa nee naa la léegi ba waxtaan bi départ diggante 488 470 ba 571 waxu fi defu fi diglewu fi lu naqari yàlla subhanahu wa taala am nag loo xam ni mu nekk ak sëriñam kilifaam Abul Wafa mu jàng ci moom yu bari jàngal ko yu baree bari ba yàlla dogal mu jox ko tariqa bi nga xam ne moom mooy tariqatul qadiriya Cheikh Jëli téye ko liggéey ci liggéey boo xamante ni kenn sëriñ boo xam ne jiitu na ko wala bu ko mujj dootu ko ci liggéey ci Cheikh Abdou Qadir Jilani radiallahu taala anhu mu boole ñu ci tariqa bi nit ñi ci boole mooy suñuy baay ak suñuy maam ak suñuy maamaat ak suñuy maami sëriñ ak seeni maamaat ñi ngi ndargaajoo tariqa bi te tariqa bi Cheikh Jëli moo ko fekkoon mu nekkoon zikrullahi dafa fekkoon tariqa bi mu nekkoon loo xam ni lu tilim la fekkoon tariqa bi nit ñi daan ko politiquer fekkoon tariqa bi nit ñi daan ci defaree seen àddina ngir propagande moom mu fóotaat tariqa ba mu set wecc ba pare indi fi ay lawaadim indi fi ay azkar indi fi loo xamante ni buñ ci saxee suñu àddina dana jag suñu alaxira dana jag bëri waan na nga gis xaadir boo xam ni dafa génn ci xaadir gi ba xaadir gi bañ koo dundal yaakaar ni ay mbiram war naa mën a dox te xamul ni bu téewoon ci xaadir googu moo xam ni Cheikh Abdou Qadir téewoon na ko waaw tariqa boo xam ni Cheikh Abdou Qadir Jilani ak may yi ko yàlla may mënu woon a sos tariqa boppam xam mënoon na sos tariqa boppam am déet mais ànd ak loolu dafa téye tariqa qadiriya donte nag laata moo ñëw tudduloon tariqatul qadiriya zikru ilahi rek lañ daan wax commencé ci yonent bi mu jox ko Ali ibn Abi Talib commencé sax ci lawhul mahfuz Jibril alayhi salaam mu jox ko yonent bi jox ko Ali ibn Abi Talib kooku jox ko dawlataay Habibul Ajam Maaruful Karxi ba koroog mu yegg si ci Abul Wafa jox ko Cheikh Abdou Qadir Jilani Cheikh Abdou Qadir nag ba mu ñëwee nag dafa fóotaat tariqa bi moo tax Abdul Qadir la tudd Abdul Qadir li tax ñu wax ko tariqatul Abdul Qadir yi ngeen baal ma Abdul Qadir la tudd li tax ñu naan tariqatul qadiriya baatu qadir boobu ci abdu bi moom lañ jël yóbbu ko ci tariqa bi ne tariqatul qadiriya mooy tariqa bi Cheikh Abdul Qadir Jilani moo ko moom nañ ko te moomu ko tariqa bi Cheikh Jëli toog na Bagdad ne man tariqa bi li muy réy man taalibe laa ci waa Bagdad yëpp xam jooy ne ko yow nan nga mën a nekkee taalibe ci tariqa bi mu ne man ki ma ko joxi taalibe la ci ñëpp waaru mu di lim ba yegg ci yàlla ne yàlla mooy borom tariqa bi kon tariqa boobu boo ci nekkee da nga war a góorgóorlu fóotaat sa xol bëggante yërëmante jàppante ndax Cheikh Abdou Qadir Jilani nee na
xawaijukum maqdiyatun gayra annani uridukum an tamshu tariqa alxaqiqati nee na seen aajo yëpp mën naa koo faj ku toog tawassul wéet sellal sa yéene jàpp julli ñaan tawassul ci Cheikh Abdul Qadir Jilani yàlla faj sa aajo Cheikh Jili nee na benn charte tax bëgguma di faj seen aajo gayra annani uridukum an tamshu tariqa alxaqiqa dama bëgg ngeen jàpp ci yoon bu dëgg bi bu baax bi bu wóor bi di doxal dëgg di jubal ci dëgg ngir ngeen daje ngir man day yàlla subhanahu wa taala mais affaire yi nii pour faju nii ci barke Jili leneen lu dul aajo mën na cee faju waaye nag dafa bëgg ñu topp li nga xamante ni mooy njub moo tax muridi lakal busra takunu alal wafa iza kunta fi hammin arishka bi himmati waaw xam nga nee na la ahmika baax na li uhmika baax na la ahmika fi dunya wa yawmal qiyamati Cheikh Jili wax na ko nee na budul dama muridi baatu muridi bëgg naa ñu dem si gis nga islaahaat yi Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa am yu bari yoo xam ne moo ko njëkk wax ci sufiyanke yaa ngi dégg baatu murid ci la bokk moo njëkk wax ne muridi lakal busra takunu alal fa ida kunta fi hammin arishka bi himmati moo wax ne muridi tamasak bi wakun bi waasiqan la ahmika fi dunya wa yawmal qiyamati moo njëkk waxaat ne ana li muridi xaafizan maa yaxaafu wa njihi min sharil umuri wa balwatin baatu murid boobu baatu wazifa moo ko njëkk a indi ci islaahaat ndax islaahaat suuf yi dafa bëri yoo xamante ni nit ñi dañ ko ihmaaloon sàggane ko Cheikh Abdul Qadir Jilani moo ñëw yeewaat ko indiwaat ko tax nit ñi bàyyi xel yu bare kon taalibe bi war naa bàyyi xel ni kon dafay wut boromam isal muridu la yuridu abada ghayra rahmani qays qasada taalibe bi dara waru ko lu dul ngërmande borom pour mu dajeeg loolu nag il faut que mu jéem a xam lan la Cheikh Abdul Qadir Jilani indi woon mu jéem cee tënku wax ji nag bëgg naa mu ëpp li lool cheikh bu naa ma waaye nag ndox bu dee tuuti doo ci mën a naan lu bari te bëgg ma wax ji